alhamdulillahi allasi yujaasi man ahsanu bil xayri wal mafaasi alhamdulillahi allasi yujaasi man ahsanu bil xayri wal mafaasi wa salawaatu ala tihaami waali wa sahbil xudaami asa wa innil yawma liggéeyal Serigne Touba ban di la ci jox médaille ci ay ndam la bokk. kon ndam yooyu yàlla na jëm kanam bu baax a baax a baax ci barke Serigne Touba. di sant itam ñi fekk ñëpp rek ni ma ko waxee léegi rek di am tuuti luñ ci dolli rek li Serigne bi doon waxtaan ci wàllu Touba gii muy ni ñu war a ormaale dëkk bi ak ni ñu war a ormaale barab bi muy Touba. ndax Touba day barab boo xam ne borom mi ngi fi di gis ci saahir di gis ci baatin gis ci saahir gi ak baatin gi ndax tudd na léegi sëriñ Amsatu Jaxate mi nga xam ne moom la fi sëriñ Touba daaloon njabootam mu yëkkati woon ko tegoon ko ci loxoom te bi mu ko yëkkati di ko teg ci ay loxoom dafa ne ko woon li ngay seeni nijaay taxut ma jox leen ko damaa def ci yow loo xam ne xam naa ne yàqu ko te amatuma jot def ko ci ñoom mu bëgg nga defal ma ko ci ñoom rëddal ko kër fii ci Touba sëriñ Amsatu moom yi ne fii di jàngale sëriñ Amsatu moom yi am na bis mu toog ci randam gii ci foofu ci këram gi ndax danaan def saa bu xëyee day toog ci rand gi jàkkaarloog barabu sëriñ Touba bi ndax boobu digganteem ak barab bi dara doxu fi barabu seng la woon rek moo xam ne bu sëriñ Amsatu toogee day toog wax na ne sëriñ Abdoulahi borom dër bi ñëw di siyaare sëriñ Touba bi sëriñ Abdoulahi borom dër bi duggee ci biir barab bi sëriñ Amsatu daal di wax mbooloo mi fi ne daal ne maa ngi xool ba xam kee xam na ci baayam dara wala déet bi sëriñ Abdoulahi borom dër bi duggee ne sut ma wàññeeku waat rombaat sëriñ Amsatu ne na ñëpp dem siyaare ko ndax ku xam baayam la ndax sëriñ Touba romb na ma léegi ne Poroxaan la jëm Allahu akbar kon li ma ne leen maanaa mi ngi ci saahir mi ngi ci baatin kon ku fi nekk war ngaa warmaal barab bi bu baax a baax te xam ne sëriñ bi mi ngi lay gis ci saahir mi ngi lay gis ci baatin ni ko sëriñ bi waxee léegi rek kon tax xam naa kaddu yooyu la ñuy jottali ndax xaw naa guddi muy kaddu yoo xam ne kaddu cant lay doon rek ak kaddu ñaan xam ne lii daal lii ñu defal Balla day mel ne murid yëpp lañ ko defal dëgg la ndax lii mu nekk murid yëpp la ko defal ndax lu jiitu barab bi muy taxawee muy barab bi Serigne Touba jullee mu di ko taxawee ab liggéeyam daa jiitu loolu dëgg la ndax bu ngeen demee tey ji Xuru Mbàkke teen ba fa ne ñoom seen kuréel googu yi ñoo ko defaraat bañ mënees koo jariñoo su ngeen demee Poroxaan teen ba ñoom ñi ñoo ko defaraat bañ mën koo jariñoo kon day mel ni lii daa dolli ko ci biir liggéey bi rek waaye seen ab liggéey yàgg na di dox kon nag liggéey boobu yàgg di dox ndax Serigne Touba moom ku ne ci ay mbiram te muy dëgg bu yàggee mu wan la aw yoon te bu la wanee aw yoon wutal ko seere dëgg la waaw seere si nag mooy lii nga xam ne bokk yaa ngi toog di ko teewee adduna bépp mel ne bu ñu fi jógee mën nañ koo gis kon seere si mooy lii ñu di ko defal te lii ab tàmbali la waaye la ca kanam ñëwagut kon nag yàlla na yokk yàlla na yàgg te ànd ak jàmm te ànd ak wér yéen ñëpp ko defal itam nag yéen ngi liggéeyal Serigne Touba ci moom ndax lii ngeen def jàpp ci liggéeyal Serigne Touba la ndax seereel ngeen ko ne lii muy def ci Serigne Touba la koy defal waaye yéen a ngi ci jàpp ndax desu leen ci ginnaaw kon nag cadeau bii ngeen ko jox muy jëmmal liggéey bi muy liggéey Serigne Touba lu ko Serigne Touba fay yéen ñu ko def da ngeen am ca pay googee ndax yéen a ànd liggéey bi rek kon nag alhamdulilah rabbil alamin yàlla na yàlla sàmm ñu yàlla na yàlla taxawuñu te ñu fekkee waat ko te kenn ay déwén te kenn bañ a manqué ci barkeb Serigne Touba te seen kuréel bii ngeen taxawal yàlla na ci suñu borom teg loxo ci barkeb Serigne Touba yàlla bu ci seytaane amu yoon waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmani rahim sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi fi teew kilifa yi maa ngi nuyu ñëpp ñaan suma kàddu fekk ñëpp ci jàmm te jàmm ji sax waaye nag bu ñuy nuyoo dañuy jiital ci nuyoo boobu ki nga xam ne mooy kilifa ak dëkk bi di kilifa ak yoon di suñu kilifa muy Cheikh Mountakha Bachir Mbacké di ñaan suñu borom gën ko fee yàggal dolli ko wér ak kàttan defal ko ndam ci liggéey bu réy bi muy liggéeyal lislaam di ko liggéeyal Cheikhul Khadim te suñu liggéey yi yëpp bokk ci ndam yooyu
xam naa bu ma limee damay juum waaye ñu fi toog ñëpp maa ngi leen di nuyu nun Mouride International Touba arasallahu taala ñi nga xam ne ñoo waral bis bi ñoom laa ci jukki ñi ci des ñëpp dugg ci loolu waaye di ci beral liggéey kilifa yi nga xam ne ñoo fi doon waxtaan léegi di sëñ Mamadou Asta Jaxate di sëtu sëñ am sëtu Jaxate ma bokk ak ñoom dëkk fee ca Saam ñu ñëw teewal ma ci bis bi xam naa ñoom bu ñëwul woon bis bi dana demee leneen ndax maam ñoom ñoo dëkk te yàgg nañu couleur gi yàgg na lool ca maam ya la moo waral ma dëkk foofu ca Saam ndax man waa Daaru Minam laa kon ñëw nañ ma jëmmal ma ci bis bi maa ngi leen ci sant bu baax waaye ànd ko rek waa Saam gépp waaw gaar bee ñoo ko gaare waaw soxna yeeg njaboot geeg ñëpp ñoo toog mee ci gannaaw danaa baral ci nuyoo bi ñaari partenaires yoo xam ne fu ñu mës a dem ñooy ànd muy Axlu Sikki International nga xam ne ay mbokki taalibe yu féete bitim réew te seen yitte yëpp mooy fu ñu gis parfum bu neex indi ko dugal ko ci barabu sëñ Tuubaa gi waaw subulu salaam sëñ Masata Jaxate moom dafa am ñaari tànk daa bokk ci xidmatul xadim waaye ñëw fi teew ak mbooloo moom nga xam ne ñooy def taxawaay yu am solo yooyu ci màggal yi di dépanner oto yeeg bu oto amul kenn du mën a dem ñoom it ñi ngi fi kon maa ngi nuyu ñëpp di nuyu mbokk yi di nuyu xarit yi di nuyu dëkkandoo yi presse bi it fàttewuma leen ndax ñëpp a ngi fi mu bëggoon a lim day bari waaye ñi ñu woo ñëpp teew nañ ñu ngi leen ci sant bu baax di ñaan suñu borom barkeel seen liggéey te dafa leen yéen it ndam lu yaatu ci liggéey bi yéen ñi nga xam ne nag sëñ Babacar maa ngi lay nuyu bu baax ndax yow it lépp yow ak ñi ngi ko àndal waaye sama xel nag day dem ci sëñ Jili Mbàkke Ngaaw bi nga xam ne moo ñu boole ba dugal ma ci seen kuréel yooyu ba lu ci xew ma yëg ko maa ngi wax jëm yi fi nekk yëpp xamee naa seen kanam am na ñoo xam ne sax xam naa seen tur ndax jaalibatu maraaxib dañ doon dàkkante leeg bichir yi moo tax ma xam leen kon maa ngi leen di nuyuwaat ñoom ñëpp di nuyuwaat sëñ Jili Ngaabu mi nga xam ne moom moo tax ñu xamee ba moom mii sëñ Babacar bokk na ci kuréelu Xidmatul Xadim waaye man mii it maa ngi ci biir kuréelu nun murit ak lépp loo xam ne aju na ci liggéey bi nga xam ne nag moom la ñu sëñ bi dénk te ñu waroon cee waxtaan xam naa sax du gudd mooy fépp fu ñu gis barab boo xam ne sëñ bi julli na fa waaye sax mu jataay fa rek sëñ Tuubaa moom fu mu toog bokkul ak fu mu toogul fu mu teg bëtam bi bokkul ak fu mu tegul bëtam lu mu laal waxatuma nag fu mu julli kon sëñ bi jox ñu ndigal barab yooyu nga xam ne bari na ci réew mi ndax sëñ Tuubaa doxam dafa yaatu lool ci réew mi ak réew yi ñuy war sax ndax xam nga ne bi mu gënee àdduna Mbàkke diggante bi ànd na fekk ay waajuram jógee Mbàkke dem Xuru Mbàkke dem Poroxaan dem Paatar dem Mbàkke Kajoor bi nga xam ne sëñ Mor Anta Sali nag wuy ji na boroomam mu jóg nag commencé ab doxam moom képp koo xam ne nit ku baax nga wala ngay borom xam-xam nga wala ngay borom daara nekk ci dëkk bi seeti na la siyaare la boo fa nekkee mu siyaare la boo fa nekkul mu siyaare ña nga fa bàyyi dem ti sa barab julli fa ñaanal la fa noonu la ko defee diggante waalo ñu ko sëñ Bassirou wax ci téeram ba waalo Saalum ba waalo képp ko fii ku baax rek sëñ bi dem na ba jàll Mauritanie sax kon moo tax doxam bi yaatu xam ngeen nit bi ko tubaab yi téye nga xam ne diggante 1895 ba ni mu ñëwee waat fii Touba mi ngi ci loxoy tubaab yi foofu it fuñ ko mës a yóbbu rek bu waxtu jotee dana julli du yem ci julli sax dana julli farata dana nafila fu mu ko fekk rek moo tax barab bi mu julli bari lool suñu borom nag defal ñu dimbale ñu doon yëngatu ci loolu médecin lañ sax waaye sunu yitte yëpp nekk ci fépp foo xam ne sëriñ ba jaar na fa ñu dem fa siyaare ko taataan waxtaan yi fa mag ñuy waxtaan buñ fa mën a jël ay nataal jël ko boobu nag vidéo yi sax bëriwul di ko def nag di ko denc yàlla li defit Sénégal gii ñu affecté fa ci ay barab yu bëri ndax def naa Kébémer def naa Kédougou def naa Fatick def naa Dakar def naa Kaolack def naa Ndar mujjee région médicale Diourbel gii fi la retraité ñëw dooru ubbi sama clinique bi fii ci Sam waaye fu ma ci mas a dem daal yitte yi mooy bala ma jóge foofa la ma fa xam ci sëriñ barab yu sëriñ bi julli ma jaar fa dem fa siyaare waaw bi ma demee ba def ci yu bari nag am ci ñaari taxawaay bi ci njëkk mooy xamle ko murid yi xamle ko jullit yi li ma ko tàmbalee mooy ut seen bu mel nii am naa ci ñu ngi fii di fa delluwaat nag di def ay reportage
waaye mu ne loolu doyul ndax reportage mënoo delluwaat fépp ndax ku dem ba gis lu mat 200 localités wala 250 localités delluwaat fa day jafe waaye kon ma bind ministère de la culture ne ko dama bëgg ñu defar ci internet bi benn portail boo xam ne dëkk yooyu yëpp dañ leen ciy def ci seen coordonnées GPS nga xam ne ku fa bëggoon a dem mën ngaa taal soto dem ba ci dëkk ba ci doo laajte la nga ca xam ca internet ba nga jàpp ko loo ca xamul boo eggee laajte ko boo demee siyaare yiw yi nga xam ne sëriñ bi wax na ko ca fa mu julli nga am ca yiw yooyu ndax fu sëñ bi julli barke nga fa yiw nga fa waaye aju ju nangoo nga fa ba nga xam ne murit fu manti nekk boo xamee barab boobu jàpp naa ne dana fa dem te loolu bu dox bi yàggee dana mës a dem ba dëkk yooyu sëñ bi julli lu ñu amul am du fa am maanaam sëñ bi fu mu julli moom xanaa lu fa mënta am daal amul waaw kon nag loolu boo ko xamalee mbokk yëpp bañ xam ko dana tax ñoom it ku bëgg a siyaare ku bëgg a yiw ku bëgg a barke dox ba ca barab yooyu nga siyaare ko loolu mooy taxawaay bu ci tegu nag mooy barab yi nga xam ne nañ sant mag ñi sax ndax ñoom fu sëñ bu mas a taxaw rek waggar nañ ko utal koy mandarga ba tey ñu mën koo xam loolu moom ci seen pas-pas la waaye daf ci am yu bëri nag yoo xam ne defar nañ ko yi defar nañ koy jàkk yi ay kër sëñ Touba yi defar nañ ko daal ba mor moom waaye am ci yu des nag yoo xam ne ba léegi na ko mag ña bàyyi woon noonu la mel ba léegi loolu nag ñu ne kon fi yoon wi toll loolu dëppootul ak yoon bi fépp foo xam ne sëriñ bi julli na fa daal ca na mu waree mandargoo na mu waree warma ko ñu taxaw ci defar lool biñ ci demee xalaat ci loolu nag ci lañ demee ci sëñ Muntaxa mi wax ko mu bëgg ci lool waaw loolu kay yitte ju rëy la yaa ñu ci jox ndigal ñu daal di commencé defar benn kuréel bu ñu tuddee Xidmatul Xadim bii ngeen doon jox diplôme bi ci ay mbokki taalibe yu nekk ci réew bi ñu nekk ci diaspora bi nekk ci di ci kurkuri di ci indi seen addiye di ci jaayante boole koog di jaay ay carte lañ ci am rek ñu tàmbale ci buñ ko liggéeyee ba liggéey boobu jeex ñu jàll ci beneen barab ndax barab bi moom bëri na fi mu toll nii barab bi njëkk a liggéey mooy Xelkom Jaxate fii ci Kajoor ci Pekes moom sori na lool waaye ci biir koor gi nag teg nañu xeeru beneen dëkk bu ñuy wax Xarañ fii ci wetu Mbàkke Kajoor diggante Mbàkke Kajoor Sagata bu ko defee bu booba pare it ñu jàll ci beneen di ko def ba luñ ci mën a def rek fekk waaye li sëñ bi daal li mu bëgg mooy fépp fu mu gis barab bu mel noonu ñu wormaal ko loolu nag mooy sunu mooy doxin wi ñaan sunu borom defal ñu ci ndam te ci woo mbokki taalibe yëpp ndax liggéey bi yaatu na te xam naa ne murid yëpp mën nañ cee barkeelu bu defee loolu yii ñuy def yëpp dañoo bëgg a wone liggéey boobu sëñ Babacar nag yombalal ñu ko tey ndax fii ñu fi toog ñëpp wax dëgg yàlla bu ci ku nekk yóbbaalee xibaar boobu ca tasaare ko bu yàggee murid yëpp danañ ko yëg dem nañ ci kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi dem nañ ci Ahmadou Mata dem nañ sëñ Abo Baraka dem nañ sax ba Mbàkke si sëñ Cheikh Ismaïla mi nga xam ne mooy xalifa Mamour Diarra bëri nañ daal ay kilifa yu ñu war te bàyyeeguñu ndax dañoo bëgg ñoom it ñu yëg ko presse bi it ñu ci dimbale ndax da am na ay plateau yoo bëri yoo xam ne dem nañ fa waxtaan liggéey bi ba ñu bëri di ko yëg muri diyaag sama diyaag ba ma ko limee sax damay kii leeral ak plateau yu bëri daal ñu ngi ciy dem te lii it bokk na ci li koy yaatal kon boog loolu mooy liggéey bi fii la toll ñu ngi ci woo mbokk yëpp di gërëmaat ñu fi teew ñëpp nag wax dëgg yàlla taxawaay bi rafet na lool xaw na weesu na sax suñu njort jeexal nag ci diplôme bii ngeen ma jox xam naa dama jàpp ne xam naa sax xëy na moom daal kii maan la xamul lu ma def bañ jox ma ko waaye daal moom nangu nañ ko ca doolee kooko Pastef waaw naa ko moom daal daf may dolli Pastef rek loolu daal man noonu la ci xam dolli ma Pastef ba nga xam ne daal lii ma jox danaa ko weesu waaw loolu daal maa ngi leen ci sant bu baax ci sama turu bopp ci li ngeen ma jox waaye ci turu kuréel bi nga xam ne maay jëwriñ bi ñu ñaan ngeen ñaanal ma rek lépp barkeel ñu fekke ci lu bëri bopp ndax xam naa fekke lépp sax yombul waaye ñu lu fekk ci waaye surtout nag sëriñ bi nga xam ne moo ñu liggéey nangu liggéey bi gërëm ko waaw loolu daal mooy li nga xam ne moom laa bëggoon a yëkkati léegi nag bala maa dem dana leen jox woon rek carte yi am na carte barkeelu boo xam ne 1000 francs la am na it carte de membre ku bëgg a bokk ci kuréel bi 5000 kilifa yi it ñu ngi am nañ carte yu ñu leen beral mooy carte membre d'honneur waaw ku ci bëgg a barkeelu carte yaa ngi ci li ci des nag moom sama numéro mi ngi ci carte yi képp koo xam ne bëgg naa barkeel ci liggéey borom bëgg cee jaayante walilaay hamdu bu ñëwee rek incha allah fa mu war a dem dana fa dem ñu ngi santaat ñëpp danaa beral sant gi nag benn kilifa Mbàkke fi ñëw
ci at kii la waaye nag waa kër Sëñ Abdoulaye borom dër bi la waa kër Sëñ Abdoulaye ji ànd ak sama doom ñu am benn daayira bu nekk école Fallou Galas ca Mbàkke ñoom dañoo ñëw teewu bis bi xam naa buñ ko mënoon sax danañ fi yëkkati ay xasida ndax loolu it dana ci am solo mbokk yi daal ak xarit yeeg soppe yeeg mbokki taalibe yi ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaan suñu borom yàggal ñu fi ñu yàggal liggéeyal sëriñ bi yàgg ñu ko nangul asalaamaaleykum wa rahmatulah. auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu jullit ak mbokkum jullitam ñaanal Cheikh Mouhamadinil Muntaqa sun borom may ko fan wu gudd wànd ak wér tàggaleel ko naal yi mu naalal Cheikhuna Ahmadal Xadim lépp sotti tan fekke ko ci kaw suuf di sant borom bi tabaraka wa taala di julli ci sallallahu alayhi wa sallam sunu fekke bis bii di siyaare bokk yi ni wettalanteel ci barab bii nu nekk di siyaare it sëñ Babacar mi nga xam ne mooy amal ngont yi tudd ko Touba Arasallaahu ngi waxtaane màggug dëkk bi ak taarixam ak waxtaane sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo fi dara bokk yi war koo xam ne ci des yëpp amut solo sëñ Tuubaa rek kay dara loolu moo nu yóbbu ci nuy fàttalanteeg bokk yi ci dunduk Seexul Xadiim te sëñ Moussa Ka ne waxtaane yàlla ki gaayam yiw wu nit masaam ca la juddoo waxtaane dunyaa ki gaayam it bon gu nit masa bon ca la juddoo loolu sëñ Bay Jaxate wax kon nuy sant yàlla di fekk daje bii di saari sëñ Xaadim it ci pëstif bi mu am ci lëggeel sëñ Tuubaa te lëggeel sëñ Tuubaa mooy dara rawatina ci dëkk bii nga xam ne moom moo ko sañc nee na yaara tax ma sañc ko li taxoon mag ñi di sañc ab dëkk yàlla musal na ko ci dëkk bii muy mbay ak sàmm sëñ Tuubaa nee na maa ngi ko sañce jaamu yàlla ak lëggeel Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaar yooyu moom la sañc dëkk bi lëggeel jaamu yàlla ak lëggeel yonent bi muy dëkk boo xam ne it dëkk bu mu fonk la waxoon ne am naa cat maa fi bëggoon nekk sama bopp di jàngale alxuraan waaye mënuma ko kon fonk dëkk bi di fi lëggeel boroomam bind fi xasida yu bari wax li ko boroomam defal ci dëkkam bii di Touba muy dëkk bu ñu war a sàmm te xam xorma ji sëñ Mat Lamin Gay nee na woon Touba li ma ci xam bu ko nit ñi xamoon ku fa jaar benn yoon siyaare doo fa jaarat li ngi dankuut am adduna ak alaaxira te si Amadou Lamin Gay ci mag ñi sëñ Touba yaroon ci la bokk moom sëñ Mat Lamin Gay nee na li ma xam ci Touba te dégg ko bu ko nit ñi xamoon ku fa jaar benn yoon siyaare doo fa jaarat te li ngay wut danga koom adduna am ko alaaxira yooyu nag lu mat di xam la xam it fonk gi sëñ bi fonkoon dëkk bi wax ne alhamdulillahi karimi silminan alastiqaari bil furudi wa sunnan maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma fi dëppalee farata ak sunna mu ñaanoon mbooloo mi dëkk bii doon dëkkub jaamu yàlla wax ne yàlla nañ ma fi defal mbooloo moo xam ne dañuy taxawal julli juróom wal tusbitan fii jamaata tuqim salawaatal xamsa dax ban yàkkim loolu su borom tabaaraka wa taala may na ko ko si waa nag ko jëfee lëggéeyal la waaye ko neex a lëggéeyal la ndax boo ko dee lëggéeyal moo lay jox jumtukaay yi dafa mu ko waxoon Serigne Saliou ne ko ñaanal ma lëggéeyal sëñ Touba Serigne Saliou ne ko jurul ñaan na la sëñ Touba lëggéeyloo bu la sëñ bi di lëggéeyloo moo lay jox jumtukaay yi ngay lëggéeyal si Amadou Bamba sëñ bi la koy jox moo lay joxit li nga koy defee bàyyi la ak saw tagg nga xam ne coono bi sëñ bi la koy yanul bàyyi la ak noflaay bi te wax na ñi koy lëggéeyal fa ñuy mujj fa kullu man saaraho bil xidma
wala humoo diyaara wastul janna nee na ñi may liggéeyal su borom wutal na leen ay kër ca aljanna ëllëg ñi xam dañoo sax ci di ma liggéeyal ngir jëmmi yàlla ji sëñ waaye ne kenn ku ne su borom wutal na ko kër goo xam ne fa lay dëkk ca aljanna wax ca Matlabul Fawzayni téere bi mu bind ci dëkk bi tudde ko téere boo xam ne moom lañ tudde làkkub Tuubaa mu ne ki may liggéeyal ak ki ma siyaara yàlla musal na leen te jéggal na leen fa kullu man xaddamani aw saara fa najjihi waxfir loo aw saara kon képp ku jëfal sëñ Tuubaa liggéeyal ko wala nga siyaare ko ne su borom tabaraka wa taala jéggal na la say bàkkaar wax ne xaadal xadima ila najaay ñi may liggéeyal yàlla mën na leen jëmee leen ci këru mucc waxeet faneen na wa hablahum maaraamoo waqdil hawaa'ij allasiina daamoo fii xidmati wa ablahum maaraamoo yàlla faj na aajo yi ñi sax ci liggéeyal ma moo leen gis ku ci ŋaan-ŋaati te du mën a sulib sa coow rek la fi nekk ak wax ju bari léeg-léeg nga gis ko ne ne sëñ bi lay liggéeyal waaye ŋaan-ŋaat ak coow lu bari mënut a sulib kaani te ne sëñ bi lay defal kon sëñ bët sëñ Tuubaa moom door Cheikh Amadou Bamba door de sëñ Tuubaa xanaa diisu ci ne it nga amu melo sëñ Tuubaa moom door sëñ Mbay Jaxate nee na du bës kenn doo dige wor ku dul yow ak manayam day gindi def lu rafet dellooti ci bon yow rek sax ci lu baax sëñ Mbay Jaxate ko wax de doo bës kenn doo dige wor ku dul yow ak manayam yow rek sax ci lu baax waaye sëñ Tuubaa duy caaxaan boo ko dee xëyal ko xool gis ko sëñ Tuubaa boo ko dee xëyal ku la xool xam ne jëfal nga sëñ Tuubaa sëñ am sa du jaxat dafa waxoon ne niñ jàppi sëñ Tuubaa ku ko jàppi sëñ Tuubaa defal la lim nu defal te yow daa ne am satu moom xanaa ca gaay la bokk sëñ Tuubaa noppi ci moom boro bi nga ne mooy nijaay siblaat ak sëñ soy bu sëñ am sa du jaxate nee na niñ jàppi sëñ Tuubaa ci pas-pas ak bëgg ak wéetal sëñ bi ku ko jàppi Seexul Xadiim sëñ Tuubaa defal la lim nu defal te sëñ Tuubaa nag comme defal dara faaw da ngay tedd sëñ Tuubaa fi ne li tax sëñ Tuubaa liggéeyal ko gën a neex boo ko dee liggéeyal loo gën a màggat di gën a tedd waaye loo màggat ñu yéene la sarax ne sëñ bi laa doon liggéeyal seetal sa bopp sëñ Tuubaa moom boo ko dee liggéeyal loo gën a màggat di gën a tedd ndax sëñ bee tol noonu sëñ Mbay Jaxate ne du wax jënn waaye muñal jëm ëllëg da koy mosal di koy neen ëllëg te sëñ Mbàkke Buso nee na xawma lu mu tële waaye fay la gën a man nag te sëñ Mbàkke Buso nee na sëñ Tuubaa de yaar yii nee na tax na ma gëm sëñ Tuubaa ku ko jox am wërsëg ku koy liggéeyal am barke loolu kenn ko ne ko seet ci boppam rek sëñ Mbàkke Buso ko wax nee na kuy liggéeyal sëñ Tuubaa da nga am barke ku ko jox am wërsëg ñu nag duñ joxee dara moo tax loo ci gis coow yu bari rek ak kaas yu bari koo gis muy kaas na yuru dara moom ab kaaskat du am dara di kon Cheikh Amadou Bamba ni mu defoon mag ñi ku ne gis na ko tey foo dem ci kër yi mag ñi ab sa dafa ne demal kër Cheikh Ibrahima Fall ab sa dafa ne seyim di xëdi te gis ngeen ndogoom yi gis ngeen lim desal boo demee kër sëñ Tuubaa ab sa dafa ne di sëñ Muntaxa wuti wut dara lu mu bëgg yàlla ngi tàggat mi di ko fekk si sëñ Tuubaa moom sëñ Tuubaa moom door Cheikh Abdou Karam nee na sëñ Tuubaa de la tax ma xam ne door mooy xaalis ba ma ko ñàkki wut laa ko gën a bari le kon kuy jëfal sëñ Tuubaa moo lay fayal boppam te sëñ Abdou nag am na lu mu ñu tooxoon nee na sëñ Tuubaa loo dof doo la nax loo yew munoo koo nax loolu sëñ Abdou wax te fii ne li tax bëgg sëñ Tuubaa di dara man nga fee bañ a bàyyi kenn waaye sa mbir di dox wax naa ko biñ nekkee tey barabu son sugaawan nee na son sugaawan bayitu fi doom xam nga fi mu ne dafa am lu jafe baatoo fi doom bàyyi woo fi sët sa mbir di dox 313 sindiidi lañ koy jàngal ajjuma ju ne loolu moom donc comme juróomi Sëñ Tuubaa 313 sindiidi ba noppi it li ci gën a yéeme
moom dana woon jànkati xasida yi ñooy samay doom te doom yi amoon daa waxoon ne bëgg yàlla ak bëgg doom mënta ne ci xol te man dama bëgg yàlla bëgg doom moo tax mu ñaan yàlla njabootam gi jiitu ko bi ko ci nit ñi di yërëm ndax am ñaari doom ñu faatu loolu métti na ci dund waaye son su gaawan moo xam ne jànkati xasida yi ñooy samay doom kon gis nga li ko yàlla fayee tey 313 si ndii di ajjuma june ak ñaari kaamil ak nuur dari ni kër gi day fees dal te dina woon sëñ Tuubaa may liggéeyloo Seexul Xadiim moo may liggéeyloo lu may liggéeyloo ci murid yi kon liggéeyal sëñ Tuubaa mooy dara ku koy def nag bu la sëñ Tuubaa di fay da nga xam ne sëñ Tuubaa mën a fay adduna lay tàmbaleeg yow ba keroog àllaaxira taxaw rawatina nag ngay saytu fu sëñ Tuubaa jaar teg fa tànkam nga teg fa sab tànk ngir saytu jeexiti sëñ Tuubaa loolu moom beneen niveau la loolu ku koy def ci pas-pas boo léegi da nga xam ne ki nga koy defal mat na lim doon muy sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa moo waxoon sëñ Demba Kebe ne ko ñi ma yaakaar ñëpp suñ faatoo woon ci seen saa kenn ku ne loo gaaw-gaaw moo la sa kër àjjana dooma yàkkamti kenn ku ne Cheikhul Khadim nee na loo gaaw-gaaw moo la sa këru àjjana te dooma yàkkamti kon mat na lim doon sëñ Tuubaa mat na lim doon boo ko day jëfalit moo lay jox jumtukaay yi moo tax mag ñi loolu lañ xamoon sax ci xitmaal ko sëñ Tuubaa rek noonu lañ ko mën a liggéeyale waaye waxoon na saag bëgg xaju fi maanaam li ma bëgg ci adduna sëñ Tuubaa dina xajut adduna waaye loo koy defal nag yàlla ci am soxla te lii ñu koy defal moo dig bëggam mooy jàng xasaayitam yi ak xam dëkkam bii nga xam ne ci la nekk di noppalu di dëkk bi mu gën a fonk ci adduna te dëkk bi donnewu ko ci maam daf koo jënd Mbàkke Bawal laa dëkk fa la gënee adduna waaye nee na fudul Tuubaa Mbàkke ma ko gënal ngir yet Mbàkke laa juddoo fa laa gàmmoo fa laa njëkk a tëgg yint bi waaye nee na Tuubaa ma gënal fudul Mbàkke lu tax mooy Tuubaa da ko donnewut ci maam sëñ Tuubaa ko jëndal boppam yàlla jaay ko ci natt yu metti ba dëkk bi réussir mu ñaan fi boromam lu ne lim fi ñaan yàlla yëpp boo demee ci Matlabul Fawzayni lépp ñu ngi ciy tëg bët wakasel xayraati xaasal baladi wa risquhu wal takk fii annakadi yàlla na nga bëri li yiwu dëkk bi ñi fi nekk na nga leen may wërsëg wu andut ak coono ñaan sëñ Tuubaa googu mi ngi dox de wakasel xayraati xaasal baladi wa risquhu wal takk fii annakadi ñi fi ne it nga fegal leen coono ñaan borom it na ko dëkk bii na nga ko def mu mel ni turandoom wa ca aljanna wajal ilahi maskani Tuuba abad misla smiha bi jaay xayri man abad kon ñaan na ko ca boromam na nga def dëkk bi mu mel ni turandoom wa nit ne àjjana neexe ak ya fay am naam ci dëkkam bii moom si Amadou Bamba kon su borom defal na ko lépp lum ñaan boromam yàlla may na ko neen lu ngeen gis ma ñaan ko yàlla may na ko ma ba noppi na ma ñaan ko muy kenn ku yàlla tànn ci adduna moom si Amadou Bamba kon képp ku sun borom defal taw feex yi boole la ak sëñ Tuubaa nga di ko liggéeyal sant yàlla nga war di def ndax sëñ moom du ko jóg liggéeyal ko ndax du nax kenn waaye kenn mënu koo nax li tax du nax kenn xammee na plan ak Pastef saa yooyu daa ma da xammee de chef laat nee na sëñ Tuubaa xammee na plan ak Pastef plan ak Pastef sëñ bi xammee na ko sëñ Tuubaa fi ne mëni su koo nax ci kanam xam nga fii ne damay wax ne sëñ Tuubaa mënoon naa def li gone yi di wax maanaam jaar ci kaw nit ñi xam ne mënoon nay nax kenn te kenn du ko nax mënoon na it nit ñi di ko nax te du nax kenn waaye fi ne sëñ Tuubaa du nax kenn waaye kenn du ko nax sëñ Basiru it nee na sëñ Tuubaa foo ko yam fala la yam boo koy jëfal noo ko jëfale bu lay fay nam toll lay fay kon lu ko nit defal bu la fayee rek da nga xam ne moom fay na la kon nag xeer gi nu suñu borom tabaaraka wa taala xeer ñi di ko liggéeyal te xam ne xitmaal sëñ Tuubaa lool ci la mag ñëpp jeexal seen dund doomam yi ci lañ doon xëy ci lañ doon gont muy liggéeyal sëñ Tuubaa moo tax sëñ Abdou Khadre dafa masagam dafa moon na sëñ Tuubaa mun moroom mun a moroo mënti wut sëñ Tuubaa ci génn mën a dugg ci woon
sëñ Tuubaa kenn xamut lu mu doon mu ne jullit l'islam moom si Abdou Khadre nee na jullit l'islam te sëñ Tuubaa lëggeel diine rek ko ñoroon te kéem yëpp muy mu def nee na leen rek tax ma def ko mooy lëggeel sallallahu alayhi wa sallam ak xettali sama ñooñ wa an akoona saafi an li xaw mi wa an akoona xaadiman fi daw mi kon lëggéeyal yàlla ci bindi fi yàlla yi jariñ na leen bindi fi yàlla yëpp sëñ Tuubaa jariñ na leen yàlla def ko muy borom njariñ lu amul lor wallahu yansuruni wal xalqu tatbahuni fil barri wal bahri sa nafin bila dararin yàlla moom dimbali nit ñëpp di ma topp ma di leen jariñ te duma leen lor loolu nag bu ko pël sax amoon nit ñi topp ko nee na ma di leen jariñ te duma leen lor moo tax sëñ Tuubaa képp am njariñ te mu solor kenn te kenn du ne tukkib sëñ Tuubaa bi ca la saa maam des it kenn du ne tukkib sëñ Tuubaa bi ca la saa maam des bi muy tukki dana ñëpp toog leen ma dem ñëw su ma ñëwee ngeen añ kon sant rek nu war noo ngi siyaare bokk yi bu baax ci pëstif bii nu def ngir daje ngir fàttaliku dunduk Seexul Xadiim ci dëkkam bii di Touba ak sax ci liggéeyal ko ñu tudde ko nag Touba xarasallaaw te Touba sëñ Tuubaa fonk ko moo tax daana wax sëñ Munu Saana ko lu mën a xew Touba la bi mu nekkee njariñ daana wax sëñ Munu Saana ko lu mën a xew Touba la ma ngi sax buñu daan joyante aw sàkk dañ daan na jëm Touba da ci daan bég lool sëñ Matar Silla soxna Mariama Kuntay way juram di jigéenub sëñ Fallu ba ko sëñ Tuubaa ne loo bëgg da ko ne dëkk Touba xam ne keroog sëñ Tuubaa daa tàng ba tëju daan sama bëgg Touba sax de gone yi xam nañ ko ak rab yi gone yi xam nañ sama bëgg Touba ak rab yi daan ne ku fi dëkk te neel ma ci li ma bëgg yooyu daa ma da bàyyi xel de gaa yi dañ koy nettale noo xam ne bokkut ak ñi ko sëñ Tuubaa waxee daan ne ku ne Touba te neel ma ci la ma bëgg sa yaar ajuma ko ci sa yaar sag jaamu yàlla ajuma ko sag demal jann waaye sag teddit ajuma ko sëb liggéey lim bëgg nag nee na mooy jaamu yàlla la fi digle kon képp ku sax ci dëkk bi tey jaamu yàlla yaa ngi suñu bànd ku fi dëkk tey jaamu yàlla yaa ngi suñu bànd ndax loolu rek la fi nekke woon jaamu boroomam juróom-ñaari at la fi dëkk nattu yi tàmbalee dikk mu génn dëkk bi dem ba Kibaari del suwaatu fi ba niñ ko jëlee njaareem Cheikh Amadou Moustapha indi ko ci dëkkam bii mu di fi noppaloo di fi nekk boroomam waxoon na kenn ci mag ñi ne ko Touba kuy dugg maa ngi lay gis kuy génn maa ngi lay gis kon Sëñ Tuubaa moom ko xam lim def la nee na kuy dugg ci dëkk bi maa ngi lay séen waaye kuy génn maa ngi lay séen de nu Seexuna Ahmadul Xadiim kon képp ku sunu borom tabaaraka wa taala def nga di ko lëggéeyal sant yàlla rek nga war a def te gën a sax ci bëgg sëñ Touba ndax adduna li fi des mooy jëfal sëñ Touba ko la raw ci la raw jëfal sëñ Touba it ku ko xës def ba sëñ Touba jëla fayal ndax sëñ bi fi ne yi fi tugg joxu ko ci loxol kenn boo ko degoon ci loxoy gaa yi fi ne duñ dem sëñ Touba it nañ xam ne xamul waaso maa ko la ko tey sëñ Touba xamul waaso bu doon ci sant lay seexale ab séeréel moom du tekki dara moom man séeréel bi boog damay sàmm baa may fees waaye sëñ Touba li nga xam ne xamul sant mooy noo toll ni nga ko jëfal ni lay faye gis nga fi seex bu sant Njaay seex bu sant Jóob ëpp doole seex bu sant ba képp ko kattan sëñ Masamba Jóob Saam Jóob la sant sëñ Masamba Jóob Saam Jóob la sant dafa ànd ak borom Daaru Muxti siyaari ji sëñ Tuubaa dëpp jaar Daaru Muxti caro na ko yendol magana la mu ne ko Masamba jóge na fañ ko moome faa moom laa jëm sëñ Masamba Jóob Saam est-ce que boo demee Daaru Saam ñeenañ kenn si mi ne koo defar doom ja demal Daaru Njaay gi koo fa woo Njaay lay wax ñeewuñ kenn Cheikh Daaru Sën Njaay te Njaay la sant sëñ saa jenn ba fa demee jenn la sant te bu dee ci bokk cër na ko gën a jege sëñ Tuubaa waaye gis nga la moom moo tax bi sëñ Maru Bëggey faatoo ñu ni ko ci armeel yi sëñ ma ndumbe ak sëñ Maru Bëggey sëñ Tuubaa leen waxoon ca gànnaar yéen ñaar xaritoo leen seen këri àjjana yaa dend moom sëñ Maru Bëggey biñ koy indee ci armeel yi di ko denc sëñ Maru Xabaan ne dugal leen ko ci xëbrub sëñ ma ndumbe nga mur yi léegi niñ mel rek am ko Maru baab ràbb la sëñ Maru Xabaan ne ko sëñ Tuubaa xamutub ràbb sor daal la xam sëñ bi xamutub ràbb
nañ ko def ci biir bërëbu sëñ Manoumbe seen kër yi àjjana yaa dend te sëñ Tuubaa leen ko waxoon ba ñuy dund ñim waxoon ne seen kër yi àjjana yaa dend soo demee ci armée li ñoo dendi kër nee na woon sëñ Madiba Sylla Cheikh Laay Jaane seen kër yi àjjana yaa dend ñoo jàkkaarloo seen ñaari xëbru yaay jàkkaarloo sëñ Mor Cuun Cheikh Sarr Njaañ sëñ Tuubaa ne la woon yéen a dendi kër ci àjjana ñoo dendi xëbru sëñ Demba Kebe sëñ ma Baññi Njaay sëñ Malick Bassine Si sëñ ma Lamine Gueye Cheikh Omar Diop sëñ Darou Sën Ndiaye sëñ Tuubaa ne woon ñii ñoo dendi kër ca aljanna te faatooguñ ñoo dendi kër it fii ci Touba ndax seen xabru yaa dend kon kooku kenn la lu mu la wax nga teg ca si mënu saane la ma sëñ Tuubaa wax ma teg ci bët la ma wax te teguma ci bët laa gën a gëm kon nag bu kenn nax kenn Cheikhul Khadim rek fi nekk kenn ku ne loo ko jëfal loola ngay añee sëñ Bay Jaxate ne na def ko sëriñ di waxtaanee mbiram jëfewut mu def la waayam jafe na di dem këram di génnaa lay dërëm jëfewut dem këram génnaa lay ngërëm jafe na dem këram di dollik juram jëfewut waaye dem këram génnaa lay juram jafe na kon kat sëñ Tuubaa moom wàcc na ak noonu nan santaat yàlla bu baax ci gën a sax ci liggéeyal ko loolu tax ñu tuddi bis bii nag xormay Tuubaa ngir ñi dëkk Tuubaa xam Tuubaa lu ci sëñ Tuubaa jublu ak li tax sëñ bi sanc ko ak ku fi nekk ni nga fi war a nekk moo tax ku fi nekk di jaamu yàlla di jàng xasida yi di jàng alxuraan mën ngaa tedd ci dund bu tedd soo faatooy sëñ Tuubaa jëflanteeg yow na muy jëflanteeg yow ndax loolu rek la fi nekk woon murid yu njëkk yi nag ñi muñ woon Tuubaa nii ñu ko ñemee am na ci murid yoo xam ne sax dawuñ fi soli daal amoon na suñ mag mu dëkkoon ci suñ boore ñu daan ko wax bay dee ma ñing bu daan ñëw Tuubaa du soli daal bu daan ñëw Tuubaa day àndaaleeg mbuus ci mbuus gi ci lay tuur ndox nee na Tuubaa biirum néeg la moom foofu la tegoon Tuubaa am ci ñoo xam ne daawuñ tudd Tuubaa Cheikh Tuubaa lañ daa wax ma ngi dañoo ormaaloon Sëñ Tuubaa ba noppi waggar ko fi ne Tuubaa gii mag ñu bari Cheikh Tuubaa lañ daa wax am na ci sa mbag moo xam ne Makka laa wax bu daan siyaar ji Tuubaa dañ maa ngi dem Makka buñ ko bëggee sol na ko bàyyi diw Tuubaa nga jëm mu ne déedéet Makka laa jëm ngir xormaal dëkk bi ak waggar Cheikhul Khadim noonu la murid yu njëkk yooyu meloon dañoo ormaaloon suuf si ndax suuf su Sëñ Tuubaa tëdd boo ko teg seneen suuf fu Sëñ Tuubaa teg tànkam moo gën fu mu ko tegut fu Sëñ Tuubaa jaar fu mu gën fu mu jaarut kon noo ngi siyaare bokk yi di siyaare sëñ Xaadim miinu dara jaaleel bés bi te muy liggéeykatub Cheikhul Khadim ñoo xam ne barab yu bari jaar na fa ngir xeeñtu Sëñ Tuubaa ak dundam ak fu Sëñ Tuubaa teg tànkam mu jaar fa loolu nag pësséef la ak ku bëgg ndax ku toll ni Sëñ Tuubaa ak barab bi Sëñ Tuubaa jaar ni mu bare ni muy soree barab bu ci ne nga fexe ba dem fa xam la fa ne gëstu ko loolu nag yitte la te yitte moo yett bunt yitte moo yett bunt kon nag noo ngi siyaare bokk di siyaare sëñ Xaadim di ko ñaanal su borom doon ko tawfeex ak kattan moom mbooloo mi mu àndal di lëggeel Sëñ Tuubaa lii dafa doonoon rek ay kaddu yoo xam ne sëñ Babacar moo ma ko santoon ngir lii la ma xame mooy waxtaane Cheikhul Khadim ak tasaare am njàngaleem ndax Sëñ Tuubaa moom ku nekk fa nga koy lëggeele amaa lii sëñ Xaadim di man du ma ko man mooy dëkk bu ne ma dem fa waaye man it maa ngi fexe ba njàngaleem Sëñ Tuubaa ma bëgg koo tasaare ndax ci tasaare njàngaleem Sëñ Tuubaa ci la ma xamee ndax média bi moom mooy dox te it média bi mooy jotale lu bari loolu mooy tax bu nu teewee leen xam ci dëkk bi xam ko ci Cheikhul Khadim ñu sànni ci kaddu ngir bokk yi man koo jariñoo nu gën a bàyyiwaat xel liggéey bi ak leen bokk ak li ñu Cheikhul Khadim defal kon seen mbokkum julit moo doon fàttalanteeg yéen